daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. gannaaw nuyoo beeg ziar bi ñu jaajëfal leen baax si ànd bi ngeen ànd ak seen bii di Makane bi TV way leen di abonné tamit activé cloche bi ndax lépp luñ dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot mbokki internet yi dal leen ak jàmm. ndox mi ngeen gis nii mu bëri lool fi nga xamante ni moo di Touba Mbacké la daal di xewee ak taw bu rëy boo xamante ni daal moo fa amoon si guddi gi bu 23h daal di jotee la commencé woon na taw bi nag rëy na lool ndox mi tamit bëri na lool. lu ko dagg ci corniche ba fi nga xamante ni moo di jumaa ju mag ja fépp ndox la kon nag gis ngeen oto yi noonu sax ci biir ndox mi di tëmb maanaam pour ñu dem sax jàll ndox mi problème bu rëy la ñuy dund waaye parfois sax nga gis yenn oto yi paan sax ci biir ndox mi ba dañuy mujj di leen buux pour ñu génne li nga xamante ni moo di ndox moomu bëri moomu noonu mu mel ni kon jamono ji daal li dox sax ci ñëw diggante ak màggal Tuubaa gi ñaari fen képp moo tere ñu yegg ca ak ndox mu bari mi nga xamante ni moo fa wàcc tey foofu noonu sa dëkk bu sell boobu di Touba kon nag mu mel ni kon ñi nga xamante ni ñoo fa dëkkee dinañ am jafe-jafe lool ndax dalal ñi nga xamante ni ñoo di seen gan yi waaye gan yi tamit dinañ am jafe-jafe lool pour mën a yegg fi nga xamante ni moo di seen dal yooyu noonu.